population ngay dam parce que limo da di jor jor wa c'est le problème. On a marre, il n'a qu'à nous donner leur maison. Il n'a qu'à nous donner leur maison. On est marre, on est là avec nos enfants. On a eu des problèmes. On a la voiture de nos enfants. On a eu des problèmes. Les gosses, ils sont là. Tout ça que lui, parfois, tu ne dors pas. Tu as des problèmes. Ça, c'est pas normal. Moustapha, il n'a qu'à nous aider. Donner nos maisons. C'est ça, non. Non, mais tout le monde, nous n'est pas possible. Pour gagner, nous donner notre maison. C'est ça qu'on veut. Donner notre maison. Voilà notre problème. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Je ne sais pas si vous avez fait des collègues. Dara dess ay way li lay wara souri ñam de neena ñu jox nañ ñu kër ñun ñoo baña dem way nañ ñu dimbali li metti na Medina garage ñi fi dëkk amna fi ay responsable yu ne jox nañ ñu kër mais ñun amu ñu kër ba sank rek ñi ciy xulo ba nar fi indi ciow ñun amu guñu kër gisunu kër ndax li ku ñu jox xottu kër xottu dara nga dem tabax fa ñaari nek duggal fa sa njabot way li lay wara souri ay julit ngeen ba Moustapha Diop di yeek la arké ñew ni jappalé len ñu bu yéggé may len ku ñu mayu nit fi nañu wutal fenen ñun wutuñu yéré wutuñu ciép wutuñu sukar wutuñu sabu ñun fuñu duggal suñu njabot dong lañu bëgg soxla wuñu dara ñun bëgguñu ciép bëgguñu matla bëgguñu yéré kër lañu bëgg ay way dimbali len ñu yéram len ñu li metti na suñu alal jeex na way li lak dañ ko mëna xam li lak xolal angal ba angal te ñom ñepp nga fi jabota nga fi ku ci nek tay bu doon guddi ay neew ngay tek kon nak alhamdullilah rabbil alamin bamuy becc kon nak sante yalla rek te julli ci yonent bi dara seen jur yeb de na nak yeb de kon nak julit lañu li lay wara suli Moustapha Diop bu de yaay neenañu yaay joxe suuf ci way ju yeuramal ñi nga xamni ñoo la jappale won ba nga yegg li lay wara suri nga dimbali len ñu am kër mais li metti na bëgguñu ciép nak ndax neenañu buñu bëggee ciép lak fi utuñu ciép utuñu dawlin utuñu matla utuñu yéré kër lañu bëgg dégg ci biir nit ñi ño xamni dekkuñu fi ñu naan ñi do bëgg ku leen may dara du ay ciép ak ay lan moy ciép ak ay yéré ñun dañu gëna metti moy message yoy ñuy jall yo xamni koy wax fi dekkuñu fi fi ay bandi dekk fi ay julit fi dekk ñun kër lañu bëgg satti ñu tok ñu suñu kër bi tak kenn ku ñep goor ñep liggéey nañ te vraiment li bu doon gudde fa la ñuy jëm ay xalé yo xamni am ay handicap ay jur ñep dekk ci bi dekk wi vraiment li su fekke sénégalais yi am ño xamni fimu nek ñi ngi jël seen xaaliss yi diko yob ci sorano yi diko yob ci bar yi diko tabaxé diko defé fowé mais nañ ñew dibi nit yi xol caméra yi ha mais am ño xam seen alal dañ koy poukéré dëng nañu ñew dimbali nit ñi te yalla tax te dekk bi amna borom ñun dañoo sonu fekke dañoo bëgg nak ñu amal leen fi nañ ñew indi wa LGM baaw ñu dégager fi ñëpp ñu fété ak yalla mais sonu nonu wala sino wala message yi fu mu wuro ak dafa wuro ak parce que li normalement tay dafa wara fanan ci Macky Sall parce que moy borom rew yeen dañoo bëgg yeen wa média yi ngeen dimbali ñu li lay wara soobi seen message yi ngeen yu jox fi nak directement ci Macky Sall xamni ay citoyens fi ne ay jurité fi ne ay koro fi ne té lak la non ba jeex tak fi amna ñoo xamni fi waxuma dara seen tunu jeexna seen yi la doomi jeexna seen xaalif lepp jeex yurnu dara din sol kessa la tese mais Sénégal ana julit yi legi nit ñi fiñu bëna fanan legi ñi lak kan xamuko am ñoo xamni seen doomi ñi dinañ reer ba legi ci leen ñi ngi nek fi dinañ wër kër gi su leen mais ñun ci ben monde la nek oui ma ci ben monde la nek ñun dimbali li lay wul soor wala sino ñun xéxunu marsunu jofunu dara li ñu bëgg moy nanu may kër bañu jëlëna fi fi moy benn baat nak déggo bi moy ñun fun kenn ku ne da nga bay ci kër nek ci kër bay ñew fi di wut kër déggo bi yépp moy kër da fi dañ ko bëggal nangu suñu loxo dañ ko bëggal nangu suñu loxo te ñu ko bëggal nangu suñu loxo ne nga ci biir bâtiment yi tëdd da nga dégg ñoom ñi borom bâtiment yi ñoo bëggal nangu wa sakkati mais fi ku fi dëkk ñu forcé na ba jëlëna fi ñu bay leena yalla